am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko nit ku nekk am na jikko nit ak jikko nit ak jikko xew ma nan la ay ma ye bu defee nii lan lay def ye lan la I'm not a moment. am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko. def lan la samp tey maa lay xool fu ñu liggéey mënoo fee la lan mooy sa problème. man de xaw ma ci lu mu nekk. ay yaay. yooyu boo defee nii lan laay def yow lii man maa ko waroon a def nga war ma defal. waa toogal ma may la man naa la dal tuuti. xam nga loolu ba mu demee ba léegi dégguma ci moom dara. dëgg la. xaw ma dund na xaw ma dee na. mais ba li ngay wax sa doom mi ngi dund bu dee woon li nga ci xam dara yaay. tëddee guddi du ma nelaw. nu ma nekk ba mu ci yàlla sama doom jigéen ñi. ay yaay. waa defal ko même pas may la naan. soo bëggee nag kon liggéey da ngay dalal sa xel mi ndax xale li koy may dara ëllëg mooy nga dalal sa xel ëllëg nga mën a jariñ ci li ngay def mosoo mu nëbb sa bopp mais nag yaa ngi may nëbb sa bopp léegi ndax mënoo gën a jàmbaare ci atlee ma teg la fu ma tegul kenn nga nekk sama ginnaaw su ma génnee du ma xalaat dara nga dem ba tey nga di ngay def façon bii yaa ngi may tiital de.
xel mi yëpp dafa nekk ci xayri. waaw sa doom dina ñëw. su ma tëddee guddi du ma nelaw du ma lekk xaw ma dee na xaw ma mi ngi dund damay tëdd ba guddi di ko génn te lii lépp waxoon naa ko dëgër bopp rek moom moo ko tey ñëwoon naa ko pour dem ndax xam naa famille bi mu dugg xam naa leen xam naa leen famille bu baax. waaye ku gën yàlla est-ce que xayri deewul. non non yaay bàyyi li ngay xalaat xayri deewul bu deewoon di nga ko xam. loolu taxul nu ma koo dégg. c'est que ni mu demee la rek ni mu demee moom ñaaw xanaa loolu moo ko téye mais bul xalaat bi xayri deewul yow yaa koy ñaanal pour mu ñëwaat say loxo man boo defee ni man nan lay def man maa ko waroon def nga may defal xam ne man la gën a manqué man mi nga xam ne moom rek laa gis ci mag wala ci rak moo tax ma fexe mu te bàyyi mu gis. waaw loolu lépp tamit ñu yaa koy ñaanal ci man boo defee man xaw ma sax la lay def ci man yow rek am da ngay bàyyi sa jiw nga daal xam ne xayri dina ñëwaat say loxo xayri dina ñëwaat. dina ñëwaat say loxo yi defal loolu sa bopp bul xalaat dara lu ñaaw xayri dina ñëwaat say loxo yi for life day xamal ni maa ngi ci sa wér buy tawalaawe nay waa bee xamal ni maa ngi ci sa wér nga naan ko mbëggeel dafa diis ay waay dafa buy doole yaay sama àggana waaw waay yaay sama àggana ni ki nga bëgg ba bëgg bëggee ni mu mel metti na dina tere nelaw góor tere nelaw jigéen ndax ki nga bëgg ba bëgg ko ay waay su la meree dangay feebar di lox di liw li tax mun na ma la xam na moom danga toog boobu ba léegi ñëw gisuma la. gisoo ma ni waaw tey nga fi doog a ñëw. yow yow mën nga daal yow man su ma di ko yow doo ñëw yaa ma gën a woon. soo ma la gisee nag da ngay gën a rafet man loolu jaaxal na waaye lan ngay diwoo li ma la nab la mooy reflété amour bi. relation daal xam naa daal couple bu neex dafa doy waar gisoo gis naa ca la ma wax dara. xam nga lan laay ree jour bi ñu àndee ci kii ba moto ndax ma naree tuur. day yow non xamal yow ma nag maa jaar yow maa ngi nekk ci moto bi di dawal nga def lu la neex say geste di ma daaneel waaye léegi yow man su ma daanoon nag nga doon xool ndax am nga gel ci parage. ay ba ma perte waaw daa wóor. ba ma pertoon fii te pourtant man ñaan ma yàlla yow man di la gaaw a ñàkk bis ba dama jënd keneen yaa ngi may tuumaal jënduma laa kenn de. non dama laa wax rek c'est que man nag instant yi nii man dama laa bëgg te bëgguma tey jii nga may jënd ak sama benn moroom góor. mais ni nga ma def démb nag. lan laa def. xamoo ko. non. yow nan nga may indee seen kër ba pare man yow sa téléphone di sonné rek. bon ma sama téléphone sama yaay moo ko jël. bi nga xamee ne sa yaay day jël sa téléphone loo may indee seen kër. lu ma ci man sama yaay moo ko jël. en plus aussi dama la namoon rek. dama ma namoon est-ce que amoo ne dafa am lu may nëbb voilà. pour dire vrai sama yaay bëggul may am copain rawatina muy ñëw sama kër dama seet. yaay bëggul nga am copain lan moo tax loolu. dañuy fàttaliku la fois passée ma lay expliqué sama cadre de sœur. ah oui je me souviens
dafa nekkoon ci benn relation mën naa ne relation boobu sama famille kenn bëgg ko ci woon rawatina sama yaay relation boobu copain bi def le tour bu demandé ko mariage jaxase xel bi suñu sœur bi accepté moom donc la moo xew wax ma. oui mais jëndee ma la kenn baal wax yooyu waa kay. c'est sûr. waaw. loolu de boo ko waxee gëm naa ko mais nag instant yii nii fan yii sama xel dafa nekk ma takk la rek. sérieux. dara na. korale. nangu naa ba yàgg. lii doo ko tax man nga neew. nangu naa ba yàgg au fait ça fait l'occasion sax dama bëggoon nga waxtaan bëggoon naa ko ñëw mais xam nga rek. waxati rek moom kay moom xam naa am ay waxtaan moom ci nga. waaw léegi da nga ko baax. damay jooy. damay jooy de quoi. une deux trois gën nañ ko waay. ah may wax pare ma ngi may feree bu dee lu neexal nag. wax du damaa soxla 200 000. 200 000. waaw. damaa war a fay frais scolarité bu Yorita ak ravitaillement kër gi ak yooyu. bis fa nii li ngay laaj ci xaalis bari na de. bu baax dama laa mos a laaj la muy bëree ko ndaw. non damaa xam ne yow à chaque fois tamit nga am say besoin yoo xam te ji dama ko di fay te sax yow 200 000 yow la nga fay doyee. xanaa sanguwuma ko de dama koo soxla nee naa la ravitaillement laa siy jënd fay ci scolarité ravitaille loolu non damay bañ xam nga yéen da ngeen bëgg ay wàllum xew tey jii sa xarit mën naa xewle ngeen bëgg a nekk cat biir kii ba géewu di solu ko signé ko mel ne yéen moom xew bi yéen jigéen yéen da ngeen a tàmm loolu rek moo tax ma lay laaj. xam nga ma dem xew bay puukare ay sànni ay 2000 ak ba 200 000 la si ñëw du ma dem xew du ma wuy kenn. waaw. t'inquiète bu dee jàmm nga ko doyee rek loolu problème. accepté ñu mariage bi ñu defee seen mariage pare ñu dem voyage France mais bi ñu demee foofu suñu sœur jëkkër bi daf ko trompé bu gaaw ndax dafa yegg si rek mu commencé woon ko ay jikkoom di dem ay boîte di dem ci tubaab yi depuis lors nag kenn amatu seen nouvelle. ça moom c'est triste nga am sa sœur ngeen am yenn relation yi yow boo jox ñëw déggatoo ko xamatoo si lu mu nekk mais àdduna moom moo demee noonu bu mu tax tamit nga triste mel ni dundal sa life mais man dama bëgg xam juste rek bi loolu amee yaag sa famille nu ngeen def ak noo leen ko dundee. sant yàlla rek mais dafa amoon benn xaritam bu ma présenté woon te xaritam bi foofu la nekkoon France léegi moom bi mu ñëwee la expliqué sama yaay wax ko lépp lu ñu dund foofu mais depuis lors xamatuñu ci lu ñu nekk. ok bon je te comprends en plus tamit yaay rek la mën a doon yaay lépp lu muy def doomam rek c'est parce que daf koy protéger moom moo tax du question daf la bañ su ma xamoon lii duma la yuuxu benn yoon wala ma la wax lu la métti tu sais que man yaay sama trésor bëgguma leen li nga xam ne daf lay métti franchement ça y est bëgguma la gis ngay triste. bon d'accord mais xam leen damay dox di la xalaat tëdd di la xalaat rawatina mënuma toog 5 minutes yoo xam ne sama xel du nekk ci yow. tu sais que ma mel noonu nag ma relation bu may dund noonu lay demee c'est parce que man maa lay jox li nga bëgg. réccu ma benn yoon li ma joxe sama xol de. dinaa jox 200 000. c'est sûr. dama laa mos a wax lu ma def. waaw damay soo rek. xamal ni maa ngi ci sa wet
nga naan ko mbëggeel dafa diis ay waay dafa bëy doole yaay sama àdduna waaw yaay sama àdduna l'essentiel daal moom maman ku may neex lay bañ ak ku may trompé. jël nga ay wax naxante ak trompé. non xam nga la léegi góor ñi dañoo gaaw dañ lay gis nga nekk sa olala ñu jéem a def le tout ba yàqal la ko te man duma bëgg kenn duñu yàqal suñu olala. kenn du ko yàq te relation bu rassure-toi. neex relation bu neex lu koy jëndee jar na ko. waaw ana Rita. mais c'est ça. Rita man dama ko man damaa neex nag sama su ma xasee bu duggee wala ci essai yi moo ko njëkk a liir. attentat da ngay wër attentat. attentat la. da lay dóor de. bon mën naa ne nag je suis pas parfait parce que nul n'est parfait mais dama lay jox le maximum ci li nga bëgg ci li nga bëgg a dund ak ci li nga bëgg a nekk tu vois. loolu neex na de. te en tout cas daal man maa ngi def le maximum pour di dab sa bànneex à chaque instant bëgguma bon nga may dégg ci li nga xamante dafa ñàkk fulla ba doo ma jox confiance franchement parce que nit ki moom confiance yow yaa koy imposer ki nga nekkal ba tax na bon mu jox la mbëggeel bu doy teg la fenn ba fu mu toog dalay ndamoo. loolu am na sama diggante ak yow. gisagoo dara. ce n'est que le début du commencement li si kanam tamit rawati bët. loolu neex na. est-ce que xam leen. la fois passée am na benn point mu doon suivre. Poème. Je n'oublierai jamais le jour où on a commencé à se parler. Car ce jour-là que j'ai rencontré la personne dont j'avais besoin pour aller mieux. loolu man dafa dugg si xol est-ce que déggul na xob bi dafa fees bay tuuru. ah lépp mën a nekk de. bëgg naa loolu nag franchement di la xool dafa nekk li nga xam dafa neex si xol franchement dinaa la jox le maximum bul toog benn yoon di xalaat ne bis dina ñëw ma trompé la wala bis dina ñëw ma nekk ak benn jigéen bu dul yow te wax ma ne doo mës a xool beneen góor bu dul man. T'inquiète pas. Nitt ak djikoom am na ay at ma sunu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko Nitt ak djikoom